بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكي ندير لسواتي تيري وروسي سلي خمني نيكو تاني جي جار جاري النبي صلى الله عليه وسلم من خلاص الذهب سيد الحاج مالك سي رضي الله تعالى عنه وارضاه وعن منابر نفحاته وبركاته. نتهاون تي بي مواخين يننتبي دنج بلون دوجل تي اي تانت يو خامني تانت بو نيك دينا فا ديف دير بو ياغ لول دي سابال يالا واي نك ليمو ياغ ياغ دو تي تاي دو تي يوك تي تانت بو نيك لامو فاي دون واخ بوكول اك لام فا دون لاموي واخ تي بنين باتا ديس legui nak tay day ñew ci war ñoo limal kiray yoyu manam tante yoyu nan la tegalanto mun fa qudratun minnatun min qablaha ibamun wa rahmatun wa sa'adatun li mustalimi fa qudratun amna kiray bu tuddu qudra katam def na fa ab dir manam fukki siècle ak ñaar minnatun amna ki katanu tantu xewal min qablaha jitu nako nak aydamun tantu mag kon qudratun mo ndek mu joge fa dem ci aydamun soko dem ci minnatun tantu katan tantu mag tantu xewal wa rahmatun tantu yermande wa sa'adatun tantu texe li mustalminel adina karamatun tantu teranga ba'daha mo ca top fil haddi ci lim manzilatun tantu daraja top ca hidayatun tantu jup top ca wa nubuwatun tantu nubuwa ak yonent top ca fala tahimi bul def defle wa rifa'atun tantu yeketiku topu ca ta'atul mawla tantu topu yalla shafa'atuhu ak tantu ramu muy bu mujjiba muné fi hatamamu ci bobu di hijabu shafa'a fala tantu ya jexé fi hatamamu ca la magga nek li zattati bi ci toftali bi fahtakimi nanga ko xereñe ko japp wa qati'un al-hurraniya an biha sabaqa al-jami'a min nabratin wal-hubb war-ruhum wa legi mu ngi wax bi mu doge tante tante bu ñëk bi kiray bu ñëk bi moy kirayu min qudratun def na fa jooni at fukki jooni def na fa 12001 fukki jooni at ak ñaar fofu ma ngi fa doon wax subhana rabbiyal a'la kirayu izamun mu def fukki jooni at ak ben fofu ma ngi fa doon wax subhana alimis sirri wal khafi bam fa joge mu dem ci minnatun ba def na fa fukki jooni at di wax subhana rafi'il a'la bam fa joge mu dem ci hijab ar-rahma def juroom ñent jooni at daan wax subhana ar-ra'uf ar-rahim bam fa joge dem na ci hijab as-sahada def juroom ñet jooni at daan wax subhana man huwa da'imun la yazul bam fa joge dem ci hijab karama def juroom ñaari jooni at daan wax subhana al-aliy al-halim bam fa joge dem ci hijab manzila def fa juroom benn jooni at daan wax subhana dhil mulki al-azim bam fa joge dem ci hijabu hidaya
def juroomi junni at daan wax subhana rabbil arsh al azim dafa joge dem ci hijabu nubuwa def fa ñenti junni at daan wax subhana allah al azim dafa joge dem hijabu rif'a def fa ñetti junni at daan wax subhana al malik al qudus dafa joge dem ci hijabu ta'a def fa ñaari junni at daan wax subhana al qadim al azali dafa joge dem ci hijab ash-shafa'a def junni at dan wax subuhun quddusun rabbul malaikati war-ruh lolou moy tante yi nga xamni moy kira yi ci al-hajj malik wax ni yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam dañ fa don dugal ruham mu teju fa de dekar yalla di zikar di tuddu sel borom bu kawé bi di tuddu sel borom bi xam li neubok li feñ di tuddu sel borom bi nga xamni mo yeketiku te gëna kawé ñepp di tuddu sel borom bi nga xamni mo am yërmandi ak ñewante di tuddu sel borom bi nga xamni mo sax te du fi juk di tuddu sent bi borom bi nga xamni dafa kawé te tey di tuddu sel borom bi nga xamni mo am ngoox te mom rek mo am mag di tuddu sel borom bi nga xamni mom moma arash bu magi bi tuddu selu borom bi nga xamni moy bour bu sel bi di tuddu selu borom bi nga xamni mom moy yag te ken jikko ko di tuddu selu borom bi nga xamni dafa sel te mom mom malaaka yi mom li di roh donc lol moy fukki tant ak ñaar yi nga xamni yentou sallallahu alayhi wa sallam traversé nako benn bu ci nek sabbal di fa non sabbal ni nonu ñu taxaw fofu ngeen dal ni fakk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.